waaw bu ñu gisee yi ñuy gis ci àddina bi dañ naan boole leen ci xale yi amul loo xam ne war nañoo def tey te duñ ci boole xale yi surtout ci élection yi nga xam ne moom la ñuy dëgmal ñu dugg biir assemblée nationale wax li nga xam ni loolu mooy aspiration xale yi jàng wut liggéey waaw bu ñu gisee li ñuy gis mu xew Melilla dañu naan boole leen ci waaw ci la ñu bokk bu ñu gisee man maa ngi liggéey ci Sahel li am Sahel buñ ko gisee te xale yi bokk ci dañu naan ah lépp loo xam ne dañ koy def nañ ci boole xale yi donc seen taxawaay bii ngeen taxaw naan ci la bokk maa ngi woo autorités yi ni leen ah da ngeen di ubbi seen nopp yi bu baax ubbi seen xel yi bu baax ubbi seen gët yi bu baax te dégg li nga xam ne ñoo leen wax ci laa bokk nañ ci boole xale yi laa wax waaw ci ngeen bokk leen ci fànn yëpp ci institution yeeg ak dox bi nga xam ne dañ koy dox pour jàmm ñëw ak lépp loo xam ne dañ koy mbébét pour Afrique jëm kanam pour Sénégal jëm kanam pour bu ñu bëggee am la nga xam ne mooy avenir u Sénégal ak avenir u Afrique bu baax foog ñu boole ci xale yi parce que ñoom ñooy suñu avenir. ñun ci suñu bopp lii ngeen di def ni daf ñuy jàppale bu baax parce que dañu am benn programme plaidoyer pour ñu am élection yoo xam ni day dugg ci jàmm te nekk ay élection yu leer yéen nag bu ngeen taxawee ak seen programme bii ngeen di def pour sensibiliser pour jàmm am ci élection yi loolu dafa nekk loo xam ne dañ ko rafetlu lool waaw loolu sax moo war man ma ñëw taxaw fii bi ngeen ma woowee ma ñëw pour ne lii am na solo te it nañ ci bàyyi xel élection yu leer ak élection yoo xam ne tamit day aw ci yoon ba pare nekk ay élection yi xam ne day tegu ci jàmm waaw loolu moom la Sénégal yëpp bëgg te moom ngeen di wax fii moom ngeen di dox fii moom ngeen di football fii